mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal ay ndiir yu jóge si géej gi di wàlliyaan si biir réew mi ab seddaay guddi jëm fajar su yëmmamaay moom la ñuy gën a xaarandi lu ko dalee tey jëm ëllëg sa talaata ja bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal bi mu ngi koy firndeel mi ngi wan ay ndiir yu jóge sa géej ga ndiir yooyu nag dinañ wàlliyaan si dugg si biir réew ma ndiir yooyu nag dina gën a fës si diwaan yi nekk Ndakaaru digg réew ma wàcc ba bët saalum réew ma ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar température yi nag seddaay guddi si dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Podor Matam foofee ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré waaye bu ñu duggee nag si biir réew mi si gox-goxaan yi dinañ gis ni seddaay guddi si dina jóg si ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Ndakaaru nag daanaka ab tàngoor la ñuy gën a ràññee si guddi si daanaka du sedd dara ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom bu ñu ñëwee nag si jaww ji ndiir yi nag dinañ fës bu baax tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk Ndakaaru si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi daanaka Ndar dem Podor foofu la ñuy xaarande ay ndiir yu oyof a oyof bu ëllëg nag si talaata ji dinañ gis ni ndiir yi nag dinañ fi desandi lu ko dalee Ndakaaru digg réew mi ñëw ba bët saalum réew mi bu ñu xoolee nag tàngoor si dina jóg si fanweeri degré sa Ndakaaru foofee mooy foofu la ñuy am tàngoor bu gën a ndaw foofu la ñuy amee température yu gën a ndaw fanweeri degré waaye bu ñu duggee si biir réew mi dinañ gis ni tàngoor si nag dina jógee si fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom ñett waaye tàngoor yi nag dina gën a tare si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar bu ñu ñëwee Louga Diourbel Kaffrine dem Tamba dinañ gis ni tàngoor si dina jóge si fanweeri degré ak juróom-ñeent dem ba ñeent fukki degré foofee sa Kaffrine mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ay ndiir dinañ jóge si géej gi wàlliyaan si dugg si biir réew mi loolee nag dina wàññi tàngoor yi tuuti si biir réew mi daanaka jant bi du ko tax a fenk lool waaye bu ñu duggee tey si guddi jëm ëllëg sa faya dinañ gis ni tamit seddaay si commencé nañ ko ràññee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si yenn gox yi nekk foofee ci bët gànnaar réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam